TDKC 313 Touba Darou Kosso communication di kër gi teewoo lépp lu jëm ci wàllu téléphone portable ak i accessoire am wala mbirum électroménager moo leen di gunge fii ci académie Minane ci màggalu Touba atum 2019 di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. fii ci Dakar ci quartier bi nga xam ne moom moo di Derklé fi lañ amalee deuxième édition sant Serigne Mountakha Mbacké Bachir ki nga xam ne moo ko organisé woon di Serigne Moustapha Sow nekk koo xam ne waajuram Serigne Mouhamadou Lamine Sow ci Serigne Bassirou Mbacké moom Xaadim Rasoul fa la nekkoon doon fa tarbiyewu moom Moustapha Sow mu ñëw taxaw fi nga xam ne fa la waajuram wa tegoon tànkam doon taalibe saa su ne muy taxaw temm di liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir ne moom taalibe bu pasteefu la ndax diirub Serigne Mountakha Mbacké Bachir ñëwoon ci Ndakaaru ci bi ñu inauguré Massalikul cant gi nag nga xam ne mi ngi ko doon amal ci biir weeru safar gi santaale la bu baax a baax soxna Bali Mountakha ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci bësam bile waaye it santaale bu baax Serigne Moussa moom Serigne Mourtada Mbacké nekk wëlëreem ak mboolem kilifa yi nga xamante ni am nañ taxawaay bu am solo ci ñaareelu édition sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir bi nga xam ne mi ngi ko doon amal ci Ndakaaru ci Derklé. bismillah inna waliyallah jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér. asalaamaaleykum mbokk jullit yi rawatina yéen mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni mooy jëwriñ gi nga xamante ni tey moom moo waral bés bi di Serigne Mouhamadou Moustapha Sow di jël nuyoo bi ak cant geeg ngërëm li di ko teg ci loxo mu mel ni tey dañuy santati ndax daaw dañoo santoon Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ren ñu ñëwaat di santati ànd ci ak mbokku taalibe yëpp ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci gox bi ñu jóge fu ne ñëw jàpp ci bés bi ànd ak suñu jëwriñ Mouhamadou Moustapha Sow ngir liggéeyal ku tedd ki daaw nag bés bi amoon na nu mel waaye ndeem daaw dañoo santoon ren ñuy santati bésu ren bi dafa gën a fawxa li nga xamante ni moo nekkoon suñu yéene muy mel ni kon mbiru ku tedd ki dafa di loo xamante ni amul tànki ginnaaw waaw ndax bésu tey bi wane na ko waaw ñun nag ay ndaw lañ dëkk ci gox bi doon ay taalibe Serigne Touba am yéene liggéeyal Serigne Touba di ñaanal ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou lépp loo xamante ni am na yéene liggéeyal ko ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu liggéeyal ko ba liggéeyal ci lu kaweeg njortam ñi ngi ziar ñëpp di baal àq ñëpp di baalu àq ñëpp di ziar mbokk taalibe yi nga xamante ni ci suba ba léegi ñu ngi ci café gi boo xoolee café gi ni mu demee ni nga xamante ni ay ndaw rek a fi nekk waaw te li Serigne Sali waxoon rek jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi kon loolu tawféex la waaw dañ koy santee ku tedd ki bu wér a wér di jéggalu ci kàddu yi rek lépp loo xamante ni dëng na ci nga xam ni suñu matadi la lépp lu ci jub ñu koy sante sëriñ bi al Mountakha nga xam ne mooy mbégte mi boo ko gisee ñaar yu weex yi ngay njëkk a gis moustache yu weex yi ak bëñ yu weex yi loolu taw féex la dañ koy ñaanal na ko ñëpp ñaanal ndax moom mbégte la mbégte àdduna yëpp la. jërëjëf sëriñ Bamba jërëjëf sëriñ Bamba jërëjëf sëriñ Bamba jaajëfe Xaadimu Rasuul jërëjëf sëriñ Bamba jërëjëf sëriñ Bamba jërëjëf sëriñ Bamba jaajëfe Xaadimu Rasuul Cheikh Bamba yaay sunu assurance Bamba say ndimbal raw ay finance sëriñ Bamba yow la nu jox sunu confiance jaajëfati Xaadimu Rasuul ñoo ngi nuyu ñëpp ñun ñoo nekk safar bi sant kii gérer waañ bi ñuy safar sant sëñ Mountakha suñu nijaay di ko def ñun tamit ñu ñëw jàppale ko jàpp ci safar gi comme ñi ngi ñaan yàlla di dimbali ko mu koy mën a def chaque année
mu koy defaral sëriñam bi nga xamante ne moom la bëgg moom la yaakaar mu sëñ Muntaxa ñu ngi ñaan lépp li nga xamante ne moom la si bëgg ba di ko defaral sëñ Muntaxa ñu ngi naan yàlla na ko yàlla yónni bi Serigne Touba Faye mu mën koo def chaque année bu ñu koy def mu nekk lu gën a rëy boo xamante ne lu yaatoo lay doon ci barke Serigne Touba wax dëgg yàlla safar gi ñun ñi nekk ci waañ bi ñi nekk ci mbana yi ñi nekk fii ñi nekk ci soble yi ñi nekk ci pomme de terre bi nañu ñaan yàlla suñu borom ki koy def suñu borom di ko gën a mën loo chaque année ci barke Serigne Saliou Mbacké ndax am na yéene bu baax ci sëriñam ba taxawal lii di ko def ba ñun ñi dugal ñu ci ñun ay jarbaatam ay doomam ay soxnaam yëpp ñu ngi naan yàlla yonent bi Serigne Touba gën ko cee dimbali gën ko cee jàppale ba bu déwénee ñeneen gën a ñëw affaire yi gën a rëy nekk lu ngande lu rëy ci barke Serigne Saliou Mbacké ndax sëriñam rek moo tax mu ngi koy def kon yàlla na ko yàlla yonent bi Serigne Touba Faye doon gën koo doole ñu nag ñoo géré waañ bi def suñu ay hôtesse yi di ñaan Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér lool ci barke Serigne Touba Mbacké usni ala man bi fat asalaamaaleykum bokk jullit maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaan yàlla sunu boroom jéggal na sunuy bàkkaar yi jëkk ak yu mujj te yàlla dimbaleel na boppam yàlla rek am dimbal yàlla na nu dimbale te musal na seytaane akum ndog te gën noo jàppal sunu taalibe di wax ne rek lii Moustapha Sow di def muy ak cant ci safar bi di ko sant Serigne Mountakha ñi ngi ñaan yàlla guddal fanam te barkeel ko te dëgëral ko te yokk wërsëgam te musal ko seytaane akum ndog te yàlla sàmmal ko ak taalibeem di ñaan Serigne Mountakha Bassirou yàgg fi lool te wér lool ba yàlla yeggale yéeneem ci yoonu Serigne Touba li mu ci yéene ndax it mbégum murid yi la yaakaari murid la ñëpp ko yaakaar ñëpp ko yéene woon lii mu nekk am biñ ko yéene yàlla na ko suñu borom yàggal ci loxoom dëgëral ko te suturaal ko ci ba lim ci bëgg a def mu def ko ci daraja yonent bi barke Serigne Touba ñu nit yàlla sàmmal na suñu taalibe ndax kat nun lu dul sëriñ bi ñorunu suñ lépp sëriñ bi la sëriñ bi rek nu ñor mooy suñ tey mooy suñ ëllëg tey mooy suñ ëllëg mooy suñ yaakaar tey mooy suñ yaakaar ëllëg lu ñu amit mën nañ ko def ci sëriñ bi lu ñu am yaakaar ëllëg dañ koy ñaan yàlla defal na ko ci yoonu sëriñ bi defal na ko ci barke sëriñ bi loolu mooy sunu doxin mooy doxinu kër gi mooy doxinu taalibe yëpp ñun nag man ba may juddoo di xale bu ndaw la ma sama baay joxoon sëñ Bassirou ma nekk ak moom ba mu jóge fi ma nekk sëñ Moustapha ba mu jóge fi ma nekk sëñ Mountakha kon kër gi ñun amuñu lu dul kër gi yaakaar luñu kër gi xamuñu lu dul kër gi kon ñu ngi ñaan rek njaboot gi ñëpp tege ci yoon bi jàpp sëriñ bi xool sëriñ bi déglu sëriñ bi te yàlla rek tax nag. di ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene yi naal yëpp suñu borom àggale ko ba mu naalaat yeneen mu àgg ak jàmm moom mi nga xam ne mooy borom kër gi di waajur Moustapha it mu yàgg fi lool ci kanam njaboot la te ànd ak wér lépp suñu borom defal ko wér ndax ñun kat ban ko xamee léegi nga xam ne suñu waajur boole ñoo ñooy gi muy waajur ci ñun ci taalibe dong lan ko xam jël lii mu wax bari na ci luñ fekke bari na ci luñ mën a témoin ndax sëñ Mountakha mii day mën naa ne diggante ay lan 87 mën naa ba 90 91 saa bu ñëwaa Kaolack
du fa fekk bàyyi la mi ngi fii Dakar waaye teewut bu ñëwee ci këram la nga xam ne moo ca war saa bu accès ñi ne ci kër gi wax ma ko ma di ko def ba ne ma sëñ bi ñibbiwaat na te moom mi moo ma ko doon def la kon nag loola témoin la ca kon Tafa lii mu def du asaar kon ci waajuram la ko jële yal na ko yàlla saxal yal na ko yàlla barkeel yal na ko yàlla yàggal. sëñ Lamine Sow mi di borom kër gi ak njabootam gi nekk ci kër gi yëpp ñu ngi leen nuyu leen sant di sant Serigne Mountakha mi nga xam ne moom la Cheikh Moustapha Sow di sant di sëriñam ne ci kër ga ñi ku ko xam-xam ko ci kër sëñ Mountakha xam ak waxtu ne ma nga fa kon nag bu toogee bay sant sëñ Mountakha loolu jaadu na te juddu ci yaru ci xam ko di ko def kon nag dañ ko ci sant di ko ñaanal ci bis bi mu yàgg koo def te yàgg koo taxawu ñu yàgg ko fi barke Serigne Touba barke Cheikh Mountakha di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu Cheikh Modou Bassir sumb bi mu sumb mu egg naal yi mu sumb mu eggale ko ñu fekk te ànd koog moom te bu eggee it mu naal yeneen ñu fekk ko te ànd ko barke Serigne Bassirou. TDKC 313 Touba Darou Koso communication mooy kër gi faj seen jaaxle ci lépp lu jëm ci wàllu téléphone portable waaye lépp lu jëm ci wàllu matériel électroménager waaw Touba Darou Koso communication nekkee fii ci rue Escarpette angle Rafanel gérant bi di Serigne Abdoulaye Ndiaye ànd ak Serigne Moustapha Fall ak Cheikhouna Khouma bu ngeen déggee ñu naan spécialiste ci wàllu écran fii la fekk baax rawatina nag bépp pièce bu ngeen bëgg a changer yéen réparateur portable yi wala jumtuwaay yi ngeen di liggéey ñoo ci mën keneen ku dul ñoom kër gi spécialiste lañ ci lépp lu jëm ci wàllu écran mën ngeen a jokkoo ci numéro yi ngeen di gis suñu ñaareelu place mi ngi nekkee fii ci Dakar salle de vente rue Moussa Diop angle Escarpette waaw lu jëm ci wàllu accessoire portable wala électroménager bàyyi wuñu dara moo xam muy écouteur chargeur wala lépp lu soxal portable wala électroménager moo xam muy télévision haut-parleur MP3 dernière génération iPod Bluetooth waaw jokkoo leen ak gérant bi di Amni Khouma ak Serigne Khadim Khouma wala ba tey ngeen ñëw fii ci suñu ñetteelu place bi nekk ci Petersen avenue Sénégal moom itam lépp lu soxal wàllu portable ak i accessoire am wala électroménager mën ngeen ko fay fekk xool leen yii bagage yu taaru da ngay xool ba fa sa bët yam gérant bii di Khadim Ndiaye ak Bàcci Khouma mën ngeen a jokkoo ci numéro yi ngeen di gis TDKC 313 ñooy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid mu yàgg fi lool te ànd ak wér jëm màggal gi mooy sunu ndam jërëjëf màggal gi